mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ANACIM moo leen indi la seen xibaari météo taw yi ñu doon nemmeeku fan yi weesu dinañu xaw a dal tuuti ndax ay niir lañu nar a descendir incha allah fii ak ëllëg niir yoo xam ni donte dinañu takku sax nag ci guddib tey ji jàpp ëllëg ci fajar yaakaaruñu lool nemmeeku taw ci diir googee ca noonu nag sedd bi wala boog péex bi ñu doon faral di nemmeeku ci guddi gi jàpp fajar dina fi desandi ba léegi te dina laal réew mi yëpp sax nag daanaka dañuy wayax animation satellite bi mbokk yi gis ni ba léegi ci guddi gi jàpp ëllëg ci fajar ay niir yu takku dinañu wëy di ko nemmeeku ci réew mi niir yoo xam ni sax buñ demee ba ëllëg incha allah dinañu tàmbalee wàññeeku ci yenn goxu réew mi ba war a mën a tax sax jant bi fës foofu ca noonu nag ngelaw goo xam ne dina ëppee réew mi nar a jógee boori penk daanaka boo goxi Mauritanie nar a ñëw incha allah ci réew mi ëllëg ci digg bëccëg prévision guddib tey jii nag dinañu gis ba léegi ni température yi dinañu dese kawe boo leen xoolee naataal gi ca bët saalumu réew mi waaye tamit ca penk température yi dinañu wàcc ba toll ci 20 degré ak benn loolu lañ yaakaar am incha allah ca boori Kolda ak i Tambacounda ba sax fële ca Matam te dinañu gis ni nag diggante Ziguinchor ak Sédhiou mën nañu àgg sax ba Kédougou 20 degré dinañ ko fa nemmeeku comme température minimale Fatick ak Bakel ñoo nar a jël raw gàddu gi ci guddib tey ji ak température yi gën a néew yi ñu fay xaarandi ñu nar a tolloog 10 degré ak juróom-ñeent boo leen xoolee tamit ci digg réew mi dinañu am ay température yoo xam ne ba léegi dinañu dese kawe lu ci mel ni Thiès ak Mbour ñu nar a am ku ci nekk 20 degré ak benn Ndakaaru nag moom dina bokk ci ñi am température yi gën a kawe ci guddib tey jii nar a àgg ci 20 degré ak ñeent mais jàpp leen ba léegi nii ngelaw gu am doole tuuti gi nga xam ni moo nar a ëpp gox googu noonu dina waral ñu nar faa nemmeeku ab péex ci guddib tey jàpp ëllëg ci fajar ca bët gànnaar tamit température yi dinañu dese kawe tuuti muy waral ba léegi péex goo xam ne dina fi desandi donte sax asamaan si dina muuru ci gox yi féetee ci soowu réew mi bët gànnaar xaw a laalaale tamit benn pàcc digg réew mi liy des ci bët saalum jàpp penk foofee tamit dinañu am tuuti niir yoo xam ne dinañ ko fa nemmeeku mais buñ demee nag ba ëllëg incha allah ci digg bëccëg dinañu gis ni niir yi dinañu tàmbalee wàññeeku ci gox yi féetee ci biir réew mi ca noonu dinañu gis ni jant bi incha allah ci bis bi dina tàmbalee fës tuuti ci gox yi féetee ca penk ak i bët saalum rawatina nag fële ca boori Kédougou ñi ngi fay xaarandi sax température yu kawe yu nar a àgg ci 20 degré ak juróom waaye tamit Kaffrine nar a am lu tolloog loolu ci température muy 20 degré ak juróom yooyu bu ñu xoolee digg réew mi température yi dinañu desee kawe ba léegi 20 degré ak ñett duñ ko weesu moom lañ nar a am incha allah ca Diourbel ca Fatick ak i Kaolack lii di Thiès ak Mbour température 20 degré ak ñaar ba 20 degré ak benn lañ fay yaakaar Ndakaaru nag Saint-Louis ak Podor ñoo nar a am température yi gën a néew incha allah ëllëg ci digg bëccëg te dinañu tolloog 20 degré ak juróom-ñeent loolu day firndee ni ba léegi péex bi dina fi xaw a desandi tuuti ci gox yooyu ma leen limal ca noonu nag bët saalum moom température yi dinañu commencé yéeg tuuti fële ca Ziguinchor 20 degré ak ñeent lañ fa nar a am incha allah ëllëg ci digg bëccëg comme température maximale boo leen xoolee asamaan si dina wéy di muuru ba léegi wala boog niir yi dinañu wéy di bëri ci gox yi féetee ca soowu réew mi waaye tamit ca bëj gànnaar rawatina fële ca Saint-Louis ànd ak tamit ngelaw goo xam ne dina ëppee réew mi nar a jugee boori penk pour dugg si laal daanaka réew mi yëpp mbokk yi jàppale ni incha allah guddib tey ji ba ëllëg ci fajar dinañu wéy di am ay niir yoo xam ni niir yu takku la ñu doon ci gox yi féetee ca soowu réew mi ak i bët gànnaar ba sax ànd ak ngelaw goo xam ni dina xaw a fort tuuti ngelaw googu nag dina ëpp goxu Dakaaru ba nar a tax nag ñu nar faa nemmeeku ba léegi péex ci guddi gi jàpp fajar waaye péex boobu noonu daanaka dina laal réew mi yëpp ëllëg ci digg bëccëg nag température yi dinañu tàmbalewaat yéeg tuuti ca boori penk xaw a laalaale benn pàcc digg réew mi waaye lii di Ndakaaru Saint-Louis ak Podor ba léegi température yi dinañuy desee kawe di ko waral nag niir yi nga xam ne dinañ fa desandi ba léegi ñooy tax ñu nar a tàngoor bi nga xam ne moo fa daan faral di nekk dina tàmbalee wàññeeku tuuti incha allah fii ak bisub ëllëg di jeex lii nag moo neew seen xibaar météo mbokk yi da ngeen di ñaan ngeen ni wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaan ak jàmm wasalaam